Allo, Yeah. dama mandi distribué bi yëpp laa laal. Danga ko sànjaaf. dama ko sànjaa ko lijjanti naa ko ba mu katt dayam. tuun sax la ma kat daf ko dugal si tuun gi. xam nga lu ma wax. waaw te kii doo ko may mu ne ma awa dama banque te kii sama xarit la génn si man tam ma génn si. loolu la ma wax mu ne ma dama banque 25 000 la yore. ma ne ko loolu daal ndax benn jour woon naa la nga jaar si jëppaale ma. waaw loolu la ma wax ma ne ko quoi ma ne ko kii ku reconnaissant la wax dëgg yàlla ndax nee na ma awa bu dul lii sax su ma yoree dinaa fa jaar jox ko dara ma ne ko waa kon baax na. wóor na yàlla. maa ngi nii mandi ba ne katt ndeyam di soo kaneen balaa may dem maman ni woon naa maman nee naa ko la dem. gan gu ma nee naa ko dama am gan gu may lijjanti. su ne maa ngi yàpp te yàcc. ana da baax lu mu def. ku mu ànd. wow gu ba keneen kan naa yow xaar ma xool kenn. ana da baax ku mu ànd la la kenn moom kese ñëw. bàyyi yaa topp ko. Omar déedéet. Omar waaw. déedéet dem na ñibbi na ñëw na ba xam kër gi ba toog waxtaan ma attaayaal ko may ko jus. waaw mu ne da dem Dakar. maa ngi nii sol de moom de su may xaar tànk yi dëggal maa ngi nii kat ndeyam tëdd. tëddal gëmm yow li ngeen si bàyyi dafa bëri yéen naanaat leen ko. li place ci xel yi munaas yow fala bala. waaw moom loolu la def ay royal de sax ay Heineken moom yooyu la bëgg a xoolal. moom ana mu ñibbi na. bu dem na bu mu xëyee suba moo ma yee ma tëj bunt bi. yooyu la bëgg boo ko joxee liqueur yi nag boo ko joxee liqueur yi comme yii nag day màndi ba katt ndeyam di waxtu rek wax ji kenn du ko nangu moom mooy wax lépp. oui ma boo jógee fee indi ko ñu màndiloo ko dégg da ngay wut biteel fi ne nii sama ñeenti junni yi su ma demee jox ñaaña natt la 10 bi jox ma natt ba la di ñëw. yaa may dégg. téye sama junni. ndaw too ko ndaw te sant yàlla yoroon naa 2000 naa si passe dem. dama kaa woo boobu ne ma awa kattan nday maa ngi ñëw doo dégg. waaw yow parce que laa boole cristal ba ma joxoon. na dëgg tey. mu ne ma may ma si la ngay macc xola xam naa ne cristal bi day sax sama taal bi ma rocci parce bi taxal ko foofu. waaw foon yi day xola mu tourné macc sama bunt ma sëgg si kool bi mu macc sama bunt bi daa la wax. la cagal yooyu la bëgg dootu la bàyyi nag. ci si rof loxo ma bàyyi ko bunt bi xam nga ma maa ne du may jara mu jot def juróom benni ko si bunt bi mu ne ko da baax ko soo métti man mu ne la mën ko day métti mu rocc ko rof si koy bi commencé naa ñëw bunt bi foofu léegi pour ma màgg pour ma ñeme ko. waaw wante moom bu fekkee ne nangu nga lool moom chaque jour da nga koy gis. gaa yi ba pare moom dafa fidèle mooy nit koo xamante ne même su amee boo leen sekku dara boo ko waxee sa problème dalay jàppale. ok dafa baax nit ku baax la jàpp ko. ba pare lu tax mu ne ma yow li tax nga neex ko mooy doo ko woo doo ko sonal uteeg munaas nu mu ko doon def. da koy woo bis ba sax daf ma ne damaa saw mu dem di saw ji rek daanu ko bis ba yor jëlu préservatif te yàpp la rek. dafa waroon wutaale si yoon wi. waaw butu ko nag waxuma la dara ba bàyyi ko mu roof ko noonu yàpp si bunt bi roof ko si lëf si man damay saw man ko dama saw foofu mu daanu waani fa naa boobu ñu fi doon ñëw. waaw da doon ñëw ani maman mi ngi fa. maman ban sama yaay génn na kon kër ga kenn nekk fa ma dóor ko doog a tegu si yoon bi jaar restaurant ba añ ba suur balaa may yegg fekk ñu ne añ ñax duur na ñëw day la maa ngi maquillage dafa sàpp li ma soloon ko rek laa soloon damaa suñu ko waat maquillage dafa sàpp kenn léegi bu dee gis naa kenn léegi ma yónnee la ko aywa jeex na bu ñëwul ma jóg dem ma xaar la 5 minutes. waaw maa ngi woote